bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. mbokk taalibe yi maa ngi leen di dolli ziar bu baax di jégalu ci xaw gee yeex a tàmbali di fas yéene àggale insha allah liñ tàmbaloon keroog rek mooy waxtaanu yawmu badri xare badar. waxoon nañ waajtaay bi nga xam ne moom la yonent bi waaje jóge Madina ak la ca xew lépp ba agsi fi ñuy wax Badr ak it waa Màkka muy yéefar yi ñoom it waajtaay wañ waaj ba agsi Badr keroog lépp waxtaan nañ ko. tey kon ñu ngi tolloon ci bi nga xamee ne dem nañ ba bis bi taxaw muy bisu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. sàppe yi dafay sàppe yéefar yi taxaw ni jullit ñi taxaw ni ci seen kanam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ne waxoon na leen ne leen dee leen ma déglu maanaam buñ dee luñ bari bari di ñëw wut si leen na ngeen sànni seeni fet waaye bu kenn génne jeeseem. saa yu ma ne génn leen seen jeese nag ngeen doog a génn. loolu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. bi mu leen waxee loolu nag fekk na boo ñaari sàpp yaa ngi taxaw jàkkaarloo mu yëfari ak jullit ñi. ki njëkk a faatu ci yéefari nag mooy ki ñuy wax al aswad ibnu abdul aswad al maxzumi. doon waajoo xam ni ku doy waar la te jikkoom ñaaw. xam ngeen ni waxoon naa ne ndox mi yonente bi da cay jëkk mook saxaaba yi. ñoom yéefar yi nag amuñu woon luñ doon naan. kii moom dafa mar lool jëkk rek wax ne man ak lu mën a xew rek dinaa naan ci ndox mi ci déeg bi ak doonte damay faatu dinaa naan moom waa ji nii doon ku doy waar. bi mu riiree rek wuti dégg bi bëgg ca naan ci rek Seydina Hamza ibnu Abdul Muttalib moom mi riir wuti ko ñu tasee. biñ tasee Seydina Hamza jëkk koo dóor jeesi. bi mu ko dóoree jeesi ci la fekk mu laal ko ci tànk yi mu daal di àgg suuf. bi mu àggee suuf fekk na àggul ca dégg ba waaye teewul daa raam dat mu ba àgg ca dégg ba ngir la mu waxoon ne faw ma naan ci. waaye bi mu demee bay daata naan rek ci la ko Seydina Hamza ibnu Abdul Muttalib fekk fa mu tëdd rek mu doggali ko dóoraat ko jeesi mu daal di àgg. kooku mooy ki njëkk a faatu ci xeex bi xeexu Badar. ginnaaw ba nag ci la xeex bi tàkk nag ndax biñ gisee waajo ju faatu ci yéefar yi ci la nag ay gaay jóge ci yéefar yi te ci ay kilifa lañu woon ci ñoom mooy ki ñuy wax Utba ak Shayba ñoom ñaar ñoo bokk baay ku ñuy wax Rabia mooy seen baay ak Walid ibnu Utba. biñ gisee kee faatu rek lañ daal di génn ñoom dal di taxaw woote ne nag kan moo ñëwee ñëw nu def jàkkaarloo. ci loolu ci la ñett ci ansaar yi génn ñetti xale ci ñu Awf ak Muawwid ak Abdullah ibnu Rawah. Awf ak Muawwid ñoo bokk baay ñoom it. biñ génnee nag bëgg a jàkkaarloo ñett yéefar yi ñu laaj leen waaw yéene ñan. Utba ak Shayba ñoom laaj leen waaw yéene ñan. ñu ne ko ñun dey ci ansaar yi lañ bokk maanaam Madina lañ dëkk. ñu ne leen yéen dey ñu baax ngeen waaye nag taxul leen ñoo jóg suñu nawle yee dëkkoon Makkaral lañ bëgg ñu ñëw ñu jàmmaar la ñoom. ci loolu nag ci la kenn ci ñoom Utba yaakaar naa daal di woote ca kaw wax Seydina Muhammad ne ko Muhammad
génneel ñu suñu nawle yi ñu léwtoo ñu ku ci ñemee rek na ñëw ñu léwtoo. Seydina Muhammad daal di wax Ubaydatu bnul Xaaris ne ko jugal, mu jug mu ne Xamsatu bnu Abdul Muttalib jugal, mu jug mu ne Ali bnu Abi Talib jugal, mu jug ñett ñooñu la wax ne na ngeen léwtoo ak ñoom. bi nga xamee ne nag ñett ñooñu jug nañu Ubayda ak Hamza ak Ali, Seydina Ali radiyallahu anhum daal di jóge. xam ngeen sàpp yi dawut jegee moo tax dañuy jóge ci sàpp see wut si fi yéefari ne. biñ jógee ba wut si leen ñu laaj leen waaw yéenay ñan, ñu wax seeni tur, ñu ne yéen day yéen lañ soxla, yéen lu tax a jóg ndax yéen lañ dëkkal, yéen lañ xam. moo tax léewtoo ba nag tàmbali. ki ñu Ubayda ibnul Xaaris te moo ci gënoon a mag, moom moo doon léewtoo ki ñu Utbatu ibnu Rabia ci wax ji gën a wér. Xamsatu ibnu Abdul Muttalib baay bu ndaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo doon léewtoo ki ñu wax Shayba ibnu Rabia ba tey. nekk na Seydina Ali moo doon léewtoo ki ñu wax Al-Walid ibnu Utba. am na ñeen ñu wax leen waaye lii mooy wax ji gën a wér. am na ñu wax ne Ubayda moo léewtoog Al-Walid ibnu Utba, Seydina Ali moo léewtoog Shayba, Hamza moo léewtoog Utba. loolu la mu ne imaam Ahmad ak Abu Dawud, waaye lii moom mooy li Ibnu Ishaq wax. lu mën a xaw ñett kon jóge na ci yéefar yi, ñett jóge ca jullit ña, ñu tàmbali léewtoo. biñ léewtoo ba xeex bi xeex bu gaaw la, ndax léewtoo mooy kee yor jeesem ñu jàkkandal, kenn ku ne jéem a jam sa morom. diir bu néew nag Seydina Hamza ak Seydina Ali moom kenn ku nekk nga jàkkaarloo nga jam ko jees mu daal di faatu. xam nga jees yi léeg-léeg nga jam nit mu bañ a faatu, waaye léeg-léeg mën nga koo jam fen rek faddu fi nga ak faddu mu dal di faatu fa saasa. moo tax Seydina Hamza ak Seydina Ali ñoom ñi ñu jàkkaarloon simila ak saala rek ñu faat leen. waaye nag ka ca des nag mooy Utba, moom dafa xawoon a moom moo jekk ñu Ubayda ibnul Xaaris moom Utba da ko jekk, ndax moom Utba da ko dóor ñaari jam-jam, da ko jam ñaari jam-jamu jees. moom ki ci des ki ñu Ubayda ibnul Xaaris moom doon mag. teewul nag moom it jam na Utba, jam na ko ba Utba moom it gaañu. waaye biñ gisee Ubayda jullit bi moom gën cee loru, ci la Seydina Ali ak Seydina Hamza ñëw jàppale ko jàppale waa ji Utba, nga xam ne ñetti yéefar yëpp fi saa si dañu daal di faat. jullit bi nag moom mooy Ubayda, teewul moom waa ji dafa dagg tànk bi, moo tax ginnaaw ba dafa faatu. bi ñu ñibbi Makka ginnaaw xeexu Badar ñeenti fan wala juróom, dañu àgg fu ñuy wax Safra, foofu la faatoo. kon noonu la demee, ngeen gis ne kon yéefar yi dañoo tàmbali. boo gisee ñii ca kilifay la Utba ak Shayba, ñooñu ci kilifay waa Makka yi la bokk, ci ñu gën a kawe ci waa Makka. kon yéefar yi gis ngeen fi saasa ñeent daal nañuy faatu ci ñoom. moo tax xeex bi mett ci ñoom loolu, ndax njëlbeen gi demagut san seen kilifa yi tàmbale faatu. ci loolu nag lañ ne dañ la yéefar yi wax ne daal di song nag menn song rek moo xam ni dañuy dikkandoo wut si ñoom dal seen kaw. ndax mer moo leen jàpp boobu bu métte. yéefar yi di def leen yonte bi, maanaam jullit ñi itam di leen xaar rek, di def fu ñu leen wut see rek ñu yor seeni fet di sànni ay fet, ay bali fet, ni leen ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digale woon. yonente bi itam teewut boobu maa ngi ca xayma ba
wala boog mbaar mañ ko defaroon di ñaan yàlla di ko wax naan ko li nga ma digoon maa ngi sàkku nga teewalal ma ko tey jii di ko wax naan ko gaa ñii de tey bu fekkee ne faatu lañ kenn dootu la jaamoo di fi ci kaw suuf ndax ñii rek ñoo fi ay jullit su fekkee nag yéefar yi faat nañ leen tey moom jeex na kenn dootu la jaamooti di ñaan yàlla ak di toroxlu fi kanamam ba làmbaay gi mooy kaalaam wat Seydina Abu Bakrin Siddiq for kaala ga ne ko xasbuk ne ko daal doy na yàlla du la gàcceel mukk dimbali yëfar yi bàyyi jullit ñi moo tax faaw dina la jàppale teewul nag yonente bi moom way di ñaan yonente bi day ko xam yàlla lu mbir jàpp ni ci sa kanam teewul rek da nga ko war a ñaan torop ñaan yooyu mu doon ñaan tax na yàlla dolli leen te yeneen mbir mooy malaayika yi la digal ñu ñëw jàppale leen li suñu borom wax ci alxuraan ne dafa wax malaayika ne leen dem leen jàppale leen anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba wax yonente bi ne ko anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifina wax yonente bi ne ko dinaa la jàppale junni malayka yoo xam ne dañuy ñëw yor seeni fas ak seeni ngànnaay ñëw yonente bi fi mu doon tëdd ci xayma bi la jekkeeki rek ne gàmm rek jekkeeki ne xefet ne Seydina Abubakar day ndimbal am na Seydina Jibril mu war ci kaw fas yor ngànnaayam te Jibril ba mu ñëwee daa ànd ak yeneen malayka yi ba lu mat junni malayka lañu ànd moo tax mu dal di génn fi saa xayma moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur teewuti yonente bi fi saasa bi mu génnee bi xeex bi taree noonu nga xam ne jullit ñeeg yéefar yi ñu ngi roofaloo di xeex bu metti ci la jël tibbub suuf sànni ko yéefar yi waaye bi mu ko sànnee suuf si yàlla def mu àgg ci bëti yéefar yépp dugg seen bët xanaa benn tibbub suuf fa mu ne ca mbaar ma la ko sànni mu bàyyi fi jullit ñi dugg ci bëti yéefar yépp fàttali leen na ñëpp loolu mooy tolloog li suñ borom wax ne ko wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama mooy yow sànni woo yàlla ci wax moo sànni suuf si ndax su yow nga suuf boo ko sànnee du génn fi mu dem nag ci lu mat junni nit kenn ku ne mu fàttali dugg sa bët maanaam tax duñ gisati loolu tax na jullit ñi gën a am ci ñoom maanaam man agsi ci ñoom di leen jam ay jeesi di leen faat mujj ñoom seen bopp ñu jaaxle ñoom yëfar yi teewul nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu lépp ñu ngi leen di soññ ñoom jullit ñi di leen soññi di wax naan walladi nafsu muhammadin bi yadihi laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fa yuqtala saabiran muhtasiban muqbilan gayra mudbirin illa adxalahu llahu aljanna daal di wax naan maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne moo yor sama nos day ku xeex ak yéefar yi tey jii te boole kooku muñ te dëgmal leen bañ a dellu ginnaaw fu sag ruux doge rek àjjana ngay dugg maanaam boo faatoo rek àjjana ngay daal di leen waxee ne leen xuumu ila jannatin arduha samawatu wal ard kaay leen dugg àjjana mi ngi nii taw ci seen kanam maanaam li tee ngeen dugg àjjana du dara lu may ngeen faatu tey ci loolu am na ku ñu Umayr ibnul Hammam ba mu déggee yonent wax loolu la ne baxin mooy eskay yonent bi ne ko waaw li nga wax loo ci jublu baxin mooy eskay mu ne ko man dey damaa yaakaar ne maanaam li nga wax dama bégloo rek waaw su fekkee ne faatu rek moo tee nu dugg àjjana kon xéwal am na yonente bi ne ko yow kay loolu amul sikk yow ci waa àjjana nga bokk fi saase tàndarma yi mu yoroon di ko xewloo moom Umayr ibn Hammam mu daal di koy sànni daal ne tàndarma yi su ma ko naree lekkaat kon sama dund day gudd day gën a yàgg kon damay gudd fan daal di jël jeeseel wuti armem
ci loolu la nekk di xeex bañ faat ko moom sëñ boobu Umayr ibn Hammam. am na keneen it koo xam ne ku ñuy wax Awf ibnul Xaaris moom dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw lan mooy bégloo suñu borom tabaraka wa taala mu ne ko sa loxo yooyu nga yor de su fekkee da nga ko jëfandikoo ci yéefar yi ci di xeex ak ñoom di leen dóor maanaam di ci def lu dara jërut loolu moom suñu borom dana ci bég lool. bi mu déggee wax jooju rek moom Awf ibnul Xaaris dafa daal di simmi mbubb mu koŋ mi mu yoroon sànni ko fële daal di jël jeeseem wuti moom it yéefar yi di xeex di jam di dóor boole ànd ak xaal ak pëste bu kawe ba bañ faat ko. ci loolu nag yonente bi daal di diggal ne leen song leen xam daa wax yéef jullit ñi leen song leen xam nga bu njëkk xare niñ ko defee du ceegeen ñëpp dañuy maase rek di xeexandoo nii maanaam ñenn nay dem jiitu ñi ci des di xaar bu ci kanamee ñu yebal ñeneen ñu dem dimbali ji ñële noonu lañ ko defee léeg-léeg itam ñu déggoo ci nañ léewtoo maanaam na nga indi kenn may ñu indi kenn ñoom ñaar ñu léewtoo noonu xare bu njëkk lépp dañu daa waxtaan maanaam kenn du songu nit rek di ko faat nii loolu dañ ko jàppoon ak ragal ak ñàkk xam ak it ak doye di lañ ko jàppoon moo tax kenn dawut bett sa morom daanaka ci xare yonente bi nag bi lii amee yii yëpp amee ci la daal digle nañ song wax maanaam jullit ñëpp song leen biñ songee nag ci lañ gis yéefar yi ci moom tàmbali dellu ginnaaw maanaam ñoom seen wextaan wi nekkoon ñoom mel na luy wàññiku jullit ñi di def ci ñoom lu dar lu kenn mënta wax ndax fekk na ñu ànd ak Pastef te yonente bi li mu leen di wax dugg na leen ñu ànd ak xaal di dóor rek di cor yéefar yi di dellu ginnaaw bokk na ci li nga xam ne moo leen gën a yokk Pastef bi mooy dañoo jëkkee rek gis yonente bi ci biir xeex mi maanaam yonente bi fa mu nekkoon daa toog ba mu yegg rek mu sol mbubam dugg ci biir xeex mi yor jeeseen di cor moom buñ ko séenee nag loolu yokkaat na Pastef bi ñëpp daal di gën a aaluwaat di xeexeex bu metti teewut it xam ngeen ne malayka yi ñoom bari na xeex yu ñu ànd ak jullit ñi yàlla dimbale leen ko waaye dawuñu xeex yi ci des yëpp dawuñu xeex ba mu des Badar bisu yow mu Badr moom xaswatu Badrin malayka yi dañoo xeex mooy jullit ñi wax nañ ne daa nga topp nit di ko waaj a maanaam di waaj a jàmmaarloog moom yëg-yëg nga gis bopp bi dal yi fële bu wër la ne kenn na ko doon am na ci yéefar yi koo xam ni maanaam biñ ko jàppee ka ko jàpp dana ko yow de jàppuma fekk waa ji da ko fekk ñu yeew ko ba mu ne ngodd mu jàpp maanaam boo masaa jàpp ab prisonnier dañu am loo ci am xam nga moom nag da ko fekk ñu yeew ko ba mu ne ngodd moom waa ji yéefar biñ ñëwee nag moom dinaa ci agsi léegi moom moo wax yonente bi ne ko man de ki ma jàpp fonkal la moo xam ne ca asamaan sa la àgg xam naa bokkut di kenn ci yéen nekk noonu it ab jullit daana topp nit ba mu yàgg mu jekkee ki dégg riirum benn ko loo xam du ko gis mel na lu yor ab yar wala dóorukaay ne ko tëdd waajum jàkkaarloo loolu dana am dañ daa dégg it ñi kuy wax na aqdim xaysuum aqdim xaysuum mooy maanaam dawal ci kanam maanaam songal ku koy wax te xaysuum
ñenn ñi wax ne mooy Seydina Jibril biñ gisee yooyu yëpp nag bi dañ ko nettali yonente bi alayhi salaam yonente bi ne leen loolu day min madadi samaa'i thalitha maanaam bi ñu déggee koy wax aqdim xaysum songal xaysum bi ñëwee wax ko yonente bi ne leen loolu ci tëb maanaam leen yàlla tëbb mooy ndimbal li mu leen jox soldaar yi mu leen yónnee muy malaayka yi dañ jóge ci asamaanu ñetteel sax ñoo doon wax loolu mi ngoog bi nga xamee ne nag xeex bi àgg na foofu tar lool waxoon naa leen ne leen Iblis ba waa Makkay wàcc waxoon nañ keroog ne dafa ñëw yore jëmmi Suraqatu ibnu Malik ibnu Ju'sham ne leen kat insha allahu seen ginnaaw maa ngi leen di garanti kenn du leen doxe ginnaaw Iblis nag bi mbir mi tollee fii mu seen malayka yi wàcc yor seeni jees yi di def lu dara jërut Iblis ci moom daa tàmbalee wane ginnaaw arrière ci la tàmbalee arrière ki ñuy wax Xaaris ibn Hisham moo ko gis muy arrière mu téye ci boobu ne ko yow kay sëñ bi mun a def mbir mi dana toll fii ngay def loolu mënoo ko fekk boobu ñoom jàpp nañ ne Suraaqa la ñuy waxal waaye Iblis bi ko Xaaris ibn Hisham moomu téye rek da ko wéq te daal di rëcc daw war aw fasam ñu di ko jooro di ko wax ne ko yow ndax waxoo ñu woon ne maanaam anta jaarul lana waxoo woon ne yow wa inni jaarul lëkkum la waxoon moom Iblis maanaam waxoo woon ne yow yaa nuy ànd ak ñun di ñu aar te dara du dox suñu ginnaaw te da nga ànd ak ñun ba mbir ma fu mujj nu bokk xanaa waxoon loolu mu ne leen inni ara ma la tarawna li ma gis gisu leen ko inni ara ma la tarawna nu ko aay bi waxee sax maanaam Iblis bi mu gisee malayka yi xam nga daa daal dellu ginnaaw ku bokkal aay bi inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqab mi ngo maanaam Iblis bi mu gisee malayka yi wàcc di def lu dara jërut ci yéefar yi ci la tàmbali dellu ginnaaw dañ ko téye da nga am mu rëcc ñu di ko laaj lan moo tax nga nar nu fee bàyyi mooy leen yéen li ma gis moom ngeen gisul nakasa ala aqiba yi la alquran wax maanaam dafa tàmbali wane ginnaaw rek ci leen wax ne yéen li ma gis gisu leen ko te man bu ngeen ragalut yàlla it man ragal naa ko noonu Iblis mooy wax loolu Iblis xam na malayka yi ak liñ mën nañ ko daal di cor foofu fi ne mu faat wax nañ ne bi mu dawee moom Iblis ca géej ga la teere mu dafa dem ba ca géej ga dugg ca biir géej ga ngir mucc boole ko kum tiit ci loolu nag ci la loolu bokk na ci maanaam daw gi Iblis daw Suraqatu ibn Malik moomu bokk na ci li gën a da nga am daaneel yéefar yi li leen indil ñu gañe leen fi loolu bokk na ci ndax bi kee dawee armée bi dafa tàmbali yëngut yéefar yu bare tàmbali ñoom it seen xel di ñaaw ci ne daal mbir mi wax dëgg yàlla nun duñ gañe te boo moytu nun ñëpp mën nañ fee yam te teewul it ci waxtu woowu jullit ñi ñoom ñi ngi song bu nekk ànd ak pëstéef ak xaal yoo xam ni doy na waar ci saa si ñu gis yéefar yu bari tàmbali di daw di def ni Suraaqa moom di wane ginnaaw njëkk ak yor seen fas rek fit yi jëm ñibbi jullit ñi itam bàyyiwuñ leen ci dañuy def kuñ gis muy daw rek ñu fexe ba jot ko jàpp ko mu nekk ab asir maanaam prisonnier teewut it ku nangoo xeex ñu xeex yow ba faat la
ci loolu nag am na ñoo xam ne yoo xam nga duñ daw ku mel ne Abu Jahlin moom rus naa daw Abu Jahlin nga xam ne moo jiitoon armée bi moo waral lépp waxoon nañ ne moom gaa ñi bëggoon nañoo dellu ci njëlbeen ga bàyyi xeex bi waaye saa yu ñu bëggee dellu mu gàllankoor leen mu Abu Jahlin moomu nag bi mu gisee mbir mi doy waar nit ñi di dellu ginnaaw ñii di daw ci la taxaw nag moom dëgër moom maanaam jomam mayu ko muy dellu ginnaaw moom mu daal di taxaw di soññi nit ñi ba tey di leen wax naan leen li Suraaqa def nga xam ne ak ragal ak tàppet moo tax mu def ko bu leen ko xool kooka du ku ñuy roy yéen dëgmal leen te xeex ak ñoom ñii duñ dara te it noo leen ëpp leen ngànnaay kon bu leen dellu ginnaaw tàmbali itam di leen wax ne Suraaqa dafa lëkkaloog Muhammad lii ay pexey Muhammad la buñ leen nax wóor na ma ne dañ ko nosoon moo tax daw gi mu daw ngir bëgg leen a jural am tiit ak dellu ginnaaw loolu bu leen ko def aywa dëgmal leen Utba itam ak Sayba dëgg la ñoom faatu nañ waaye buñ leen tax a dellu ginnaaw ba tey ñoom dañ leen a njëkk rek ci maanaam ay xewal fay noom xan ajjalu dañ leen a jëkk waaye buñ leen loolu daa war a tax sax ngeen gën a maanaam am fit ak fulla ci xeex da ko doon giñ sax moom Abu Jahl di wax ne fa wallaata wal uzza laa narjiu hatta nuqrinahum bil xibaal masalan bala nu fee jóge ñoom jullit ñëpp dañ leen a yeew ci ay buum yóbbaale leen màkk bu fi kenn dëpp noonu la doon def moom Abu Jahl di leen soññi aywa daal ne ku ngeen mën a rey maanaam koo xam ne jekk ngeen ko sax bu leen ko rey nañ leen téye ba yóbbu leen makka doo ko seet ni ñuy def ak ñoom fekk loolu lépp mi ngi koy wax waaye day nax ba moom rek gis na ne armeem bi amatul fi ne cëslaay fi saase dafa gis moom Abu Jahlin sàppe yi xam nga sàppe si ñu def sàppe yi ñu def di xeex ni ak di songante mu gis ay sàppe moom sàppe yéefar yi di tàmbali di dang daay léeg-léeg mu gis seen sàppe yi mbooloo jóge ca daw wetu ginnaaw léeg-léeg mu gis ñoo xam ne dañuy arrière moo xam ne daanaka mook daw rek ñoo yam ndax arrière bu tëdd ak xam nga loolu moom xeetu daw la teewul nag moom Abu Jahl am na mbooloo ci yéefar yi ñoo xam ne ñu ngi ci wetam di ko aar ndax ginnaaw moo doon kilifa kii bi moo jiite woon armée bi moo tax faw ñu aar ko waaye fi saase mu gis ne jullit ñi ngi agsi ci moom ñi ko wër moom Abu Jahl dañ ko aaroon nekk ci wetam ba kenn mënta agsi ci moom waaye fi saase mu gis ne jullit ñaa ngi koy jege si moom Abu Jahl loolu it teewul mu nekk lu doy waar ci armée bépp fekk jullit ñoom ki ñu doon wër mooy Abu Jahl moomu ki ñu doon wër mooy Abu Jahl am nag ñi ko rey moom Abu Jahl mooy ñaari xale yoo xam ne duñ sax ay mag yu dëkkoon Madina te Ansaar Abdurrahman ibnu Awf moo nett li wax ne bi mu nekkee ci sàppe si ci xeex bi dafa jekkeek rek nee na ci sama wetu ndeyjoor am bennaay bu ma kobos koo xam ne ab xale la man sax neen xaw naa ko wóolu di ko ne waaw xale bi moom lu muy def fii ak lu may kobose mu ne ma yaa am arini Aba Jahlin ma yow sama baay bu ndaw màggal la rek yow sëñ bi Abu Jahlin laa bëgg nga wan ma mooy kan mu ne ko waaw kooku loo ko soxlaa Abdurrahman ibnu Awf mooy nat li nee na ma ne kooku loo ko soxlaa mu ne ma dama dégg ñu ne moom day xas yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma soxla ko teg ci ne ko walladi nafsi bi yadihi la in raaytuhu laa yufaariqu sawaadi sawaadahu xatta yamuuta al ajalu minna maanaam bu ma ko gisee dinaa ne ñàpp ci moom rek takk ko bala ma ko bàyyi daal daa faatu mbaa ma faatu Abdurrahman ibnu Awf nee na loolu yëm xale boo xam du mag
am boobu positif nee na fi saase keneen waxaat ma ne ma waaw sëñ bi ki ñëw Abu Jahl laa bëgg nga war ma ci geneen wetu càmmoñ bi nee na fi saase ma seen Abu Jahlin muy bagg ak a dox ak a daw ci fas yu mu yor ci biir nit ñi may leen waajaa ngel kee ngeen ni seen mooy Abu Jahlin ne leen gis ngeen ko ñu ne ma waaw nee na ne ma baax na daal di koy wuti ñoom ñaar ñu daw wuti ko fi saase ñoom ñu daal di agsi ci Abu Jahl ñoom ñaari xale yooyu daal di tàmbali nag song ko bët maanaam ñi ko doon aar ak ñi ko doon garde daal di koy song mu Abu Jahl biñ ko songee di xeex ak moom ba faat ko ñaar ñooñu fi ne ñoo ko faat bañ ko faate itam xam ngeen ne dañoo ñëw ci maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw ci yonante bi daal di ko koy wax ne ko faat nañ Abu Jahl kenn ku ne maa ko rey ci ñoom ñaar yonante bi ne ma xool seen jaasi ñu wan ko seen jaasi mu xool dara ci ne yéen ñaar ñëpp ko rey maanaam kenn kon da ko dóor ay jaasi ci looloo ko faat bu ko defee nag xam ngeen ni yéefar fu masaa faatoon lam sol ak bagage ak lam yoroon ci ay alal yëpp yonente bi da ko jox kenn moom summi itam mooy mboolem la nekkoon ci moom ci alal yonente bi mi ngi ko joxoon ci ñuy wax Muaz ibnu Amr ibn al-Jamuh Muaz ibnu Amr ibn al-Jamuh mooy benn ci xale yooyu ma doon wax ka ca des mi ngi tuddoon Muhawwis ibnu Afra la tudd Muaz ibnu Amr ibnu al-Jamuh moom moo nettali na ni mu rey Abu Jahlin ba tey xam nga kenn ki daa faatu Muhawwis yaakaar naa moo faatu Muaz nag moo dund moo tax yonente bi jox ko simmiiti Abu Jahlin maanaam mboolem luñ fekk ci Abu Jahlin ci alal moom la ko jox Muaz nag daana nettali moom ci li Ibnu Ishaq wax Ibnu Ishaq nettali na ko wax ne Muaz dafa wax ne man biñ ma wanee Abu Jahlin mooy bi ko Abdurahman ibnu Awf wanee Abu Jahlin da ko daal di wuti nee na fekk ñu ñaar yëgoowuñ moom ak ci fi ne yëgoowuñ kii da ko laaj keneen laaj ko rek ñu wuti ko waaye yëgoowuñ neen damaa daw wuti ko bi ma demee dama fekk mbooloo wër ko di ko gàdd mel ne àll boo xam ni garab yi ni mu fatte ci àll bi nee na noonu la fekk mbooloo mi fatte ci wetam may xalaat dal sëñ bi kii nan lay fexe ba àgg ci moom ndax moom neexut a àgg ndax day kilifa te teewul ñoom yëfari sax biñ koy aar noonu dañ ciy boole di wax naan abul xakam laa yuxlasu ilay masalan abul xakam mooy Abu Jahlin kenn du àgg ci moom ana kenn mënta wax ba agsi ci moom waxuma laa di ko faat nee na bi nga xamee ne ñëw naa nag lijjanti ba jege ko dama ko jekkeek rek njëkk ko dóor boo xam ni dama cor tànk yi ak sama jaasi moom Muaz ibnu Amr ibnu al-Jamuh moo ko nettali ab ansaar la ansaar la dëkk xale la du woon mag bokk neen dama cor genn wàllu tànk gi rek fekk jaasi xam nga waa day ñëw buñ la ko coree moom doo man lu may àgg suuf ngay def nee na bi ma ko coree mu mel ne doj yu ndaw yi nga xam ne ko fettax ni muy fettaxee dem ba ca kaw daanuwaat ne noonu la waaji def bi ma ko coree dafa mel lu ne tëll jóg ca kaw daal di daanu góor àgg fi suuf moom Abu Jahlin nee na nag bi ma defee loolu tegul doomam Ikrima ibnu Abi Jahlin daal di may moom it dóor jaasi tel ci sama doq neen la ma ko dóor doq la ko dóor waaye nee na bi mu ko dóoree dox ci moom it loxo bi daa di wàcc maa ab loxo bi la daal di moo daal simmi ko jeesi bu ñoom jeesi da rëy te mag te dañ ko daa ñawal leen sax dañ ko daa posone nga xam ne yow fu mu la laal moom insha allah mën a mucc xaw nga fàtt
nee na waaye bi nga xamee ne sama loxo bi simmiku na nga xam ne der bi rek daanaka moo ko téye téewul téyewaat naa ko maanaam téyewaat naa ko lijjanti ba xeex ci xeex bi yëpp ci laa ko xeex ba ni mu jeexee maanaam taxul mu taxaw da continuer di xeex ak loxo bi nga xam ne moom dagg nañ ko ba nga xam ne daanaka dara des ko nee na mujj na loxo bi neen dama koy diri mujj na loxo bi dama koy diri xëy na dee loxo bi ndeyjoor wala muy loxo càmmoñ ba xëy na nee na bi ma demee ba loxo bi sonal ma teewul dama koo teg fi suuf di ko jéem a teg bëgg ko dagg ngir maanaam jàll noonu sax la mujj doon neen da ko mujj fexe bal teqali ko loxo ba dem xeex ak beneen loxo bi nee na ci loolu keneen beneen xale bi mi wax Muawis mi ma doon wax ibnu Afra moom fi la daal di fekk moom it Abu Jalil fa mu ne fekk Abu Jalil waa ji dóor na ko ba mu goor àgg suuf nee na Muawis nag foofu la ko fekk daal di koy dóoraat nag moom it jeesi bi mu ko dóoraatee beneen jeesi nag ci la Abu Jalil nag daal di këpp nag daanu fi suuf teewul nag maanaam déewagut ma ndax da ko dóoraat jeesi xam xëy na ca foo xam ne moom ak padd doom dox gi wala fi jege ak bopp bi mu daal di këpp fi suuf xëy na mu yaakaar ne faatu na mu bàyyi Muhaas gaa ñi song ko ñu wër Abu Jahl song ko moom it Muawis moom it gaa ñi song ko si mi la sara ñu faat ko yëfari faat ko ndax moom xam nga moo tax mu faatu maanaam moom moo jekkali Abu Jahl moo tax gaa ñi ñoom it yëfar yi song ko dóor koy gees yi ba mu faatu moom Muawis mbirum Abu Jahl nag ngir àggale ci xam ngeen ne bi xeex bi jeexee ci la yonente bi wax ne waaw man yanzuru ma sanaa Abu Jahlin maanaam kan moo may xoolal Abu Jahlin fu mu mujj ak lu mu def ak nu mu demee mbiram nit ñi di ko wër nag ci biir nit ñi fekk booba xam nga nit ñi faatu bari nañ ñu wër ba Abdullah ibnu Mas'ud moo ko fekk fa mu tëdd fekk booba deewagul Abdullah ibnu Mas'ud wax nañ ne ku gàtt la woon tungali li ñu wax maa ngi jégalu ci baat bi waaye li ñuy wax tungal daanaka la xawoon doon lu ñu ko nettalee ku gàtt la woon moom ab xeex yaakaar ma ne dana ca man lu bari waaye moom moo dox ba fekk ko fi mu tëdd moom Abu Jahlin fekk booba deewagul Abdullah ibnu Mas'ud nee na ma jël sama tànk teg ko ci dox gi teg ko ci dox gi daal di téye ci sikkin bi yor sama paaka di waaj a dagg bopp bi nee na mu ne ma nee na ma ne ko ah yow de xanaa tey moom Abu Jahlin tey de xanaa moom gàcce tey jii de xanaa amu fu mu foo koy waxee rek ne ma mu ne ma gàcce gan ma ne ma benn gàcce dara lu may ruus amut waaw ne ko nag boo ma faate itam faatu waa ju baax ju tedd ju ñëpp xam ne ma nag bala nga maa faat xaaral ma laaj la ku gañe ne ko daa wax Abdullah ibn Mas'ud ne ko bala nga maa faat ma laaj la kan moo gañe tey ne ma ne ko Abdullah ibn Mas'ud nee na ma ne ko Allahu wa rasuluhu yàlla ci boobu moo gañe tey ak ku yonenteem nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na fi mu teg tànkam ci dox gi nii nee na Abu Jahl ne ko yaa ngi teg sa tànk de bërëb bu sell teggal sa tànk bi nga xanaa xamoo fi nga teg sa baam ak fi nga teg tànkam ci sa ci doxam ne ko yow Ibnu Mas'ud yow xam naa la yow sàmm nga daa def yaan daa sàmmal ci dëkk bi tey nga jël sa tànk di ko teg sama dox gi te fekk na la xam nga Ibnu Mas'ud ab sàmm la woon ca dëkk ba maanaam du woon kilifa Abu Jahl nag moom ca kilifa dëkk ba la woon maanaam duñ dogal dara te fekk wu ko te lu mu dogalit mooy wéy moo tax Abu Jahl ne ko yow xanaa da nga fàttali yaan daa sàmmal fii nga jël sa tànk bi di ko teg sama dox bi foofu nag la Abdullah ibn Mas'ud mer rek daal di koy jekkali fekk nag dafa far sax moom Abdullah ibn Mas'ud daa far dagg bopp bi ci moom indil ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko kii nag lii mooy
boppu Abu Jahlin bi yonte bi mu ko gisee rek dafa xam ne allahu alladi la ilaha illa huwa wax ko ñetti yoon te yàlla day moom rek mooy yàlla daal ci teg allahu akbar mooy yàlla moo gën a màgg ñëpp teg ca ne alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu maa ngi sant yàlla mi nga xam ne la ma digoon def na ko wa nasara abdahu dimbali na ab jaamam wa hazama al ahzaba wahdahu moom it moom yàlla rek moo gañe ndax moo nu dimbali ci kaw yéefar yi daal ne Abdullah ibn Mas'ud indi ma xool bi mu ñëwee ba teg ci bët ne ko nag kii de mooy firawnu hadihi al umma mooy firawna yéefar maanaam xeet yi Abu Jahl niñ ko reyee nurut na lu xaw a metti ba mën nga ko yërëm waaye Abu Jahl bu leen fàtte ne maanaam caay-caay gu ne def na ko faat na ci jullit lu kenn xamul su ma yee muy soxna si njëkk a faatu xam ngeen nettali naa ko Abu Jahl moom moo ko faat te jigéen joo xam ne dañ ko tëral mënul dara mu jël xeej dëbb ko ci biir bi Abu Jahl moo ko def yëmul ci loolu moo faat Yaasir mi nga xam ne mooy bàyyi ba Ammaar ñoo njëkk a dee ci ak kër goo xam ne Makka lañ nekkoon seen yoon nekkutoon nag ci leen amuñu jafe-jafe kenn mu dégg ñu ne gëm nañu rek mu génne leen ca àll ba di leen sonal bàyyi Ammaar Yaasir xam nga da ko xoj di ko sonal xoj ba mu sedd guy loolu li mu ko def ci jullit kenn xamul toll moo tax ni ñu ko fàtte ni dañ ko fay rek bor ba ndax lu ne def na ko ay jigéen ak i góor faat na ci lu kenn xamul am na ñoo xam ne ci mbugal yi ñu leen daal mbugal te Abu Jahl jiite ko ci lañ doxe ñàkki bët ñii ci lañ doxe ñàkki tànk ñii ci lañ doxe dégg nga am maanaam mënuñoo dégg ñii ci lañ doxe seenu yaram yàq ndax dañ ko ñaas yaram yi ba mu fees tëll ki ñaas kon Abu Jahl nii mu faatoon ni nuru na lu metti waaye loolu ak payam la ci loolu nag kon seetlu ngeen ne biir xare bi am na ay mbir yu doy waar yoo xam ne yu mat a seet la xam naa foofu lañ jeexale mooy njëkkoon nañu wax ku mel ne Umayr ibnul Hammam ak Awf ibnul Xaaris mu ñuy wax ibnu Afra ñaar ñooñu kenn ki borom tàndarma yi yonente bi bëggal ci àjjana rek mu ne tàndarma yi moom bu ma ko fi nar a lekkaat kooku sama dund day gudd daw song ba faatu ak ki ñuy wax Awf ibnul Xaaris moom it wax naa ko léegi ñaar yooyu gis ngeen ko lu doy war la da ngay jàng ci ñoom ñaar pëstéef ak pas-pas ak ngëm gu dëgër lool moo nekk ci ñoom ñaar teewul nag am na ñeneen ñu mel noonu ci misaal ibnu Ishaq nettali na jële ci ibnu Abbas radiallahu anhu Abdullah ibnu Abbas mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi biñ daataa xeex ne leen yéefar yi day xam naa ne am na ca gaay yu ci bokk ci waa banu Hashim mooy sax ay mbokkam ñi gën a jege yonente bi ci bokk ci waa Makka ne waa banu Hashim xam naa ne ñi ngi ci seen biir te wóor na ma ne seen teeg bakkan génnewu leen maanaam waa Makka ñoo leen bàyyiwut moo tax ñu génn ndax ñoom duñ génn mukk di xeex ak man kon nag képp koo xam ne gis na kenn ci ñoom bu mu ko faat bu mu ko rey bàyyi leen waa banu Hashim bu ci kenn rey kenn yéen jullit ñi loolu la yonente bi digle woon yëmut ci banu Hashim dafa wax ne am na ku ñu wax Abul Bukhtari ibnu Hisham ku dajeeg moom bul ko rey al Abbas ibnu Abdul Muttalib Abbas bàyyi Abdullah ibnu Abbas ku dajeeg moom bu mu ko rey ndax wóor na ma ne ñoom ñëpp dañ leen a forcé waaye seen teeg bakkan génnewu leen am kuñ daa wax nag Xudayfatu ibnu Utba moom bi yonente bi waxee loolu mu daal di jug ne ko waaw yonente bi li nga bëgg a def mooy lan yow nu ngi rey suñu baay ak suñu ndey ci xar arab bi di bàyyi sa mbokk yi ku ma ci tasel dans la faat lan la wax yonente bi ne ko waaw Xudayfa ayudrabu wajhu ammi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sama baay bu ndaw boo taseeg moom di nga ko faat mu ne ko boo taseeg moom dinaa ko faat sa baay ñu bàyyi ko bàyyi suñu bàyyi ñu leen doon ke dañu xalaatul ko
waaye Xusayfa ginnaaw ba bi mu waxee loolu sax wax nañ ne Seydina Umar ibnul Xattaab day bocc jeeseem ne dama koy faat ne kii daa mursat yéen tamit dana wax nga ci teg baat daal di ne fa wallahi laqad naafaqa waa ji daa naafeq laa lay wax. Xusayfa nag loolu ak naafeq tox koo goonoo xëy na bu leen fàtte ni booba jullit gi day yees daa yees nit ñi doog a dugg ci islam warmaal ak cër yenn yi ñu bare bare xamaguñ ko ak teggin yenn yi waaye Xusayfa wax nañ ne moom sax jot a faat kenn ci waa kër yonente bi ñooñu doon wax waaye ci mujjam dana wax ne man de baat boobu ma waxoon ba léegi maa ngi koy rëccu te it mënuma garanti ni dinaa dem àjjana baat boobu daal tiis na ma lool ba léegi maa ngi koy rëccu di ko mettitlu mu metti ma lool su dem mu doon tey daal du ma ko wax mi ngoog moom Xusayfa ibnu Utba ci xareb Yamaama ca la faatoo loolu am na ci nekk noonu it xam ngeen ne Abul Buxtari moom may wax ibnu Hisham yonte bi daa wax ne ku taseeg moom bul ko rey ndax Abul Buxtari ibnu Hisham dafa bokk ci ñi daa défendre yonte bi alayhi salaatu wasalaam ba yonte bi nekkee Makka da ko daa défendre moom daw ko lor mës koo wax lu ñaaw te it këyit wañ bindoon ca Kaaba ga ngir embargo ñi yonente bi ak ñi mu àndal maanaam bañ a jëflante ak ñoom ci wàllu jaay ak jënd mooy yonente bi ak ñi mu àndal bu ñëwee di jënd kenn du leen jaay bu ñu yoree dara bëgg ko jaay kenn du jënd këyit woowu nga xam dañ ko bindoon waa Makka gépp daje ñu taf ko ci Kaaba gi ñi doxoon ci dindi këyit woowu bàyyi jëflante bu ñaaw boobu seen digg ak yonente bi Abul Buxtari ibnu Hisaam mi ci la bokkoon man nañ sax moo ko jiite woon moo tax yonente bi jëfam jooju tax mu wax ne ku ko gis bul ko faat waaye teewul Abul Buxtari dañ ko rey li tax ñu rey ko mooy ki ñuy wax al Mujzir ibnu Ziyad al Balawi moo taseeg moom ci xare bi ne ko yow dey yonente bi nee na bu la kenn faat moo tax duma la laal Abul Buxtari ne ko waaw kii maa la sama xarit bi ma àndal moom lu ci yonente bi wax mu ne ko kay moom buñ ko jekkoo faat ko yow donc kay la yonente bi wax waaye sa waa ji kay fu ñu ko jekkoo faat ko Abul Buxtari ne ko man nag du ma bàyyi sama xarit ñu koy faat man may des bala nga ko faat danga maa faat daal di songu da nga am saxaabi bi ñu al Mujzir ibnu Ziyad njëkk koo dóor ibnu Ziyad fayu jàppanteeg moom cor ko moom mu daal di